rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mawlud Nabi 2019, de Saint-Louis, Medina Cheikh Tidiane Cherif. Présidé par le guide de la Daratul Iman, le khalif de la fin des temps, l'imam des bien guidés, du Seyyid Mohamed El-Cher. Khew khew bu reuy di programme bu exceptionnel. Nek ak yow ci Medina Cheikh, nek wali. Talibé ma am yépp ay wali lañu. Xam nga wax na leen ko Medina Cheikh. Gis nga histoire bi ci ne. Histoire bi nekk ci Medina Cheikh, ndax Medina Cheikh maa ngi ci njëkk fanaan, maa ngi ci njëkk installé wu ci ndigal Mawla Cheikh Ahmed Tidiane. Bis bi ñuy tuddee bisu le lundi 10 mai 2010 à 23h. Ci la fi njëkk fanaan le lundi 10 mai 2010 à 23h. Kon yàggul. Waaye Medina Cheikh bi ba yàlla bindagul Adama alayhi salaam, nga xam ni yàlla bindagul Adama, yàlla defar àdduna ba noppi, àdduna bi wax ñu ni dem leen ngeen visiter àdduna. Kan la waxoon ñu dem ñu visiter àdduna? Mooy yonent bi uluhiyaat yi, Mawla Cheikh Ahmed Tidiane, xutbul aqaabul kabir, mu ni ànd leen dem visiter àdduna. Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ànd ak yonent bi ak man Seydou Mohamed El Cheikh, nu wàcc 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 ba ci parcelle suuf bi nu toogoon di xool àdduna. Parcelle boobu mooy kër gii ma tabax di Medina Cheikh, fii lañ toogoon. Parcelle suuf soosu mooy biir xabul bii may zikare, mooy parcelle suuf bi, moo tax kenn doonu ko. Fii la nu toogoon, boobu fii yëpp désert la, dara nekku fi woon, benn pepp ndox amagul woon. Fii la nu toogoon man yonent bi ak Mawla Cheikh Ahmed Tidiane, nuy seetaan àdduna pendant 24h, nu retourné waat dellu Albast. Boobu àdduna kenn waxagul sax ni dina ñu fi indi kenn ci nit waxatuma laag ñu naan maam Adama ñëw na fi. Kon yàgg na. Medina Cheikh TV fas yéene àndaat ak yéen si direct yépp. Medina Cheikh TV, la chaîne qui éclaire, la chaîne qui décortique les réalités de la tarikha tidiane, la chaîne première de l'imam Al-Mahdi Muntazar. Et n'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube et de liker.